ba tey naafilay ramadaan yi lu mat a fonk la. waa Maalik nag dañuy wax ne su fekkee ne soo jullee yow rek bañ a dem ca mbooloo ma ci jàkka ja doo tàyyeel te it nekkoo kilifa boo xam ne sa ñàkk a dem day tax nit ñi bañ a dem kon yow nga beru naafila yow rek moo gën nga dem ca mbooloo ma. bu fekkee nag boo demul rek mbooloo mi daal di tàyyeel a dem wala sax yi sa bopp soo demul ca mbooloo ma doo sawar mën naa am sax doo naafila kon demal ca jàkka ja ca mbooloo ma. teewul nag am na ñoo xam ne yaxu addisi bee wax ne man qaama maa imaamihi xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu layla ku ànd ak ilimaan ci julli ga ba mu noppi ñu bindal la tuyaaba yi ku fanaanee julli guddi googee. loolu tax na ñu bari di taamu dem ca jàkka ja ànd ak ilimaan ba ilimaan sëlmal. su fekkee na dangaa bëgg julliwaat yeneen julli ni ki naafila yi ngay gis ci téere sëriñ soxi mbaa yeneen nee nañu mën nga bu ilimaan dee wetar nga ànd ak moom ci rakkam wetar ba waaye nag bu sëlmalee yow nga bañ a sëlmal jóg teg ci ab rakka da koy tollanti kon dal ne doon ñaar kon ànd nga ak moom ba mu noppi te it tollanti nga rakka wetar ba nga xam ne kon ba léegi mën ngaa def nag julli ya nga bëgg a def daldi wetar nag benn rakka loolu nee nañ mënees na ko.